doyen Codé Ndiaye mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi lay ziar sëñ Abdou Salam. Demba réew mi ñu ngi lay nuyu ci dimanche ji. ñu ngi delloo nuyoo bi tey la di ñaar nuyu. fukki fan ak ñett ci weeru juillet. weeru juillet 2025. Monsieur Codé Ndiaye doyen. keroog ñu ngi ñëw ci gerte gi di ci wax. ci joxeem jiwu mi ci anam gi ñu koy defee ñuy nuyu. góor gi Mamad Ba nekk njiitu borom dëkk yi. mu joxoon ñi ci xibaar bu wér ne ci ñaari département lañ ko essayé woon muy département Nioro ak département bu Tivaouane. bi ñuy wax bu Tivaouane bi sax ñi ngi jaawale wax bu Diourbel bi. loolu it ñu koy joyanti. ñi ci joyanti bu baax di nuyu góor gi bu baax a baax ci waxtaan bu am solo ñu indil keroog. waaye doyen saa si témbe séddaleem jiw woowee ak message yooyu ñi doon xaar. ak nawet bi taw bi saa si témbe fu mu toll. waaw dëgg la jërëjëf sëñ Abdou Salam mais ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax di nuyu mboolem auditeurs yoo xam ne tamit ñu ngi lay déglu. wax dëgg mu am solo lool ndax jottali xabaar bi nekk na loo xam ne wax dëgg dina dimbale askan wi. pour ñu xam seen taxawaay ak li nga xam ne mi ngi ñëw ci kanam. ban matuwaay lañ ci war a jël. laaj boobu nga laaj na jëmale ko ci wàllu jiw yi dafa nekk loo xam ne am na solo parce que dañ ci toll ci jamonoom tembe. laaj boobu yi na nga ci laaj nga xam ne mi ngi jëm ci wàllu digitalisation bi ñu doon wax nga xam ne mooy jiw yi. dañ koy def message pour yónnee ko. te loolu mu nekkoon loo xam ne wax dëgg day gouvernement bi dafa jàppoon ne da koy tàmbale ci ñaar département. muy département bu Tivaouane. ak département bu Nioro du Rip. ñun nag département bi nga xam ne moom la dëkkee di département bu Nioro du Rip. dafa mel ni juróom-ñeenti commune rek lañ ci jëloon ci fukki commune yi ak juróom yi fi nekk. fukki commune ak juróom ñoo fi nekk waaye dafa mel ni juróom-ñeenti commune rek lañ jëloon ci lañ koy tàmbalee. saa si tembe yow nga nekk ci ban commune. boo xoolee man maa ngi dëkk ci commune bu Médina bu Kaymoor. dëkk commune bu Kaymoor mais kon même boo xoolee arrondissement bu Médina Sabakh ñetti commune la. muy commune Kaymoor bu Médina Sabakh ak bu Ngayeen waaye bu Ngayeen sax. boo koy seet ne donc dañ ci boole rek bu Kaymoor ak bu Médina Sabakh ñoo ci bokk. ci programme ren bii nii. mu nekk na doxalin lu bees woo xam ne xëy na kii ministre bi yore wàllu gerte gi maanaam da ko mébétoon. mu nekk doxalin woo xam ne ñoom liñ ci jublu woon moo di dañ jàpp ne gerte gi bëri na lu doon joxe ragal ne du yegg ci baykat bi ci nañ ko bëggee. wala am na ñoo xam ne ñu ngi doon laaj loo xam ne méngoowut ak li nga xam ne tey mooy liñ leen ay jox. yooyu yëpp nag indiwoon loo xam ne dañ jàppoon ne message bu ñëwee dina am lu mu jooyante ci loolu. ba loolu moo tax tey message bi nga xamee ne kat dégmal leen ko. dañuy oote benn daje fële ca Médina Sabakh sous-préfet oote ko waa agriculture ñëw teewe ko ñu bokk ci waxtaan pour xool loolu naka la ñu mën a def ba mu mën a dox. ci leen leeralante mbooleem borom dëkk boo xam ne yaa ngi ci gox boobu teewe woon nga waxtaan boobu. pour ñu mën la leeralal dëgg li nga xam ne noonu la ñuy doxee. ci noonu nag ci leen jox fiche yi ñoom ñu ñëw commencé ko recenser. comme borom dëkk bu nekk da ngay toog sa waa dëkk nga recenser ko ba pare fiche boobu nga doog ko yóbbu ca sous-préfet mu nekk loo xam dina ko dëggal ba pare doog ko jox commission bi. commission bi doo ko envoyé ministère doog la yónnee message. ndax su ko defee baykat bi fa mu toll doog a mën a jot amee message am ci biir portable la. ndax loolu yi biddantiwul. looloo it nag am ay jafe-jafe yu doy waar. ma ne ndax biddantiwul yéexuñ koy def. ndax biddantiwul ndax yéexuñ koy def naajewul lool. waaw loolu moom joytu ne ko ndax bi nga xamee ne ñu ngi tàmbali liggéey bi dafa fekk boobu daanaka nawet bi yegsi na. ndax bu ma xoolee bi nga xamee ne ñu ngi oote seen daje boobu ci mel na sax boobu weeru juin dëgmal na. te lii bu fekkoon ne dañ ko tàmbali woon ci biir noor bi wala bi nawet bi wàccee rek ñu liggéeyal ko ba pare balaay waxtu day fekk boobu lépp yemb da waaye dañ toog ba waxtu ñu naan tey gerte gi ñëw suba gerte gi ñëw ñu doog a commencé liggéey bi loolu nag moo indi problème bi. d'accord. borom dëkk yi am ci yoo xam bi lañ joxee liggéey bi tamit pour que ñu recensé ko am na ñoo xam ni ñu ko war a recensé duñ ko xam dëgg-dëgg. am ñoo xam ne gaaw nañ ci recensement bi loolu am na ñoo xam ne am na tardement am na ñoo xam ne am na ku la dimbale am na ñoo xam ne amuñ ku la dimbale. pour yooyu yëpp na nekk ay problème yoo xam ne ay jafe-jafe message yooyu. gannaaw si ginnaaw bi nga gisee ñu yónnee message yi tamit am na koo xam ne xëy na mën na jot sax message am te doo xam ne jot na ko. d'accord waaye nag comme baykat yi nag ba jamono boobu tamit wax na li ñuy indil du jiw de. doyen ci lan lañ mën a sukkandiku bay am jiw woo xam ne comme niñ daan gisee tool yi kii bay copp kese kii bay fure kese kii bay graine de bouse kese loolu it pour ñu delloo si ko nan la ñuy def. waaw xam nga loolu yomb na loolu parce que état dafa war a am programme spécial boo xam ne ci jiw rek lay liggéey. nga xam ne bu demee gox bu nekk am na fa ay baykat yoo xam ne li ñuy bay yëpp jiw rek lay doon. te loolu dañ ko war a génne xaalis bu bari. waaye tey dafa mel ni ISRA rek ci leen sukkandiku doon wëlbati ko di joxe ay financement
naam ISRA mooy defar semence bu génne ko waaye ISRA bu ko génne bu demee ci baykat bi da ko war a fulali kon dañu war a am kuréel boo xam ne moom fulali jiw rek ko tax a jóg bu njëkk Abdou Salam lu fi amoon te xam nga ko dafa amoon ay service semencier nga xam ne moom wàllu jiw rek la doon toppatoo dañ daan toog ñu am ay baykat yu tànn jox leen gerte gu baax boo xam ne pré base wala base la ñuy bay ko indi ko su ko defee gerte goo dinañ ko teg seetandi ko nga xam ne dañ ko tànn ba xam ne gi gerte gu baax la ñu d'accord ci wëlbate ko dugal ko ci ay machines yoo xam ne ay moteur la woon moteur yi ñoo ko doon taaraal ba gerte ga nekk loo xam ne benn ayib du ci am ñu wëlbate ko def ko li ñuy wax ay pyramide yi moo doon li mel ni janjo doon nga xam ne dañ ko daan solal base bi ba pare poudre gerte googu noonu nga xam ne loolu moom kenn du ko lekk jiw rek la kon moo tax gis nga ne bu état décidé pour defar programme jiw nekk na loo xam ne dina am mais dama gis ne ba tey ministère taxawagut ci mën a dimbali askan wi ci ñu mën am jiwu gerte boo xam ne gerte gu baax la parce que tey ni ñu ko defee si suuna si naam soppeeku na tey suuna si boo xoolee nit ñi dañuy dem ISRA jënd suuna 3 dañuy dem si ISRA ñu jënd calak 2 te jiwu bees lay doon boo xam boo ko béyee gis nga rendement bi mu lay indil mais léeg-léeg kon tey gerte gi nag buñ amul gerte gu bees rendement moo mënta am de léeg-léeg jiw woowee ñu gis si njëg boo xam ne day doyen est-ce que dana ko jar sax ci lañ koy jaayee seer ga ca nekk ak la ca war a topp yëpp waaw xam nga fi mu ne tey man dama jël message ci sama bopp tey man su fekkoon ne mooy amee naa ko maté na ko damay dem ba ISRA ma jënd jiw woo xam ne mais buy benn hectare te dañ da koy jaay yow jiw woo kilo bi benn kilo bi juróomi téeméer yow nga indi ko pour fulndi ko pour def ko jiw loolu de bëri xam nga bon loolu boo ci bëgg a ji benn hectare xaalis bu bëri lay doon waaye boo ko indee da nga ji ko quand même dina ma mën a may bu déwénee suma waa kër yëpp te loolu ci la ñu ut jiw déwén jéeg ci lay am jiw déwén naata jéeg ci lay am jiw waaye bu fekkee nag ne man dañ ma jox loo xam ne wóor na ma ne ma gerte gi def na fanweeri at ci biir magasin yi ñëwul ba te ko yëkkati ne man jiwul leen ma jox sëñ Abdou Salam damay wax ne loolu di jiw te état foog mu taxaw ci soppi jiw wi wala mbayam gerte mi dina gën di daanu day gën di jëm ci suuf boo gisee baykat li ñuy gën a rey yëpp ci wàllu mbayam gerte maa la wax ne la problème jiwu baaxul parce que jiwu baaxul fi mu nekk lim lay dimbale moo di saa woo ko jiyee xam nga misaal mi ngay njëkk a xam ne jiwu baax nga am moo di ca caxte ga dafay tax benn doom du rate bu saxee fi mu nekk lépp bay maasaloo génn ndoon saa woo commencé màgg tamit màggaay ko day gaaw gerte gi da nga koo xool mu ñuul ko ba mel ne da nga ko sottee engrais gerte gi nekk loo xam dina mujj naat loolu dëj yu fër ba mu wóor na dëj wi kat jox na la sax yaakaar ci loo xam dina mën a meññ yàgg moom noonu lay toppee nag ba ëllëg ba ngay waxee ne gerte gi meññ na ba am doom bu amee doom dëj woo buddi fi mu nekk benn dëj bi da nga compté ci juróom-ñaar fukki doom yoo xam doom yu baax lay doon mais bokkut dañoo budd nga compté ci ñett doom doyen waaw yow sa xam-xam màcc ci wàllu mbay fi mu ne comme ni nga ko waxee noonu jiwu ren wi taxul ko ni mucc ayib wala jiwu yi ñuy joxe nii sax du ren rek waaye jiwu yi ñuy joxe daal muccul ayib waaye ren daf ci raw ndax gerteeg sib daaw ba lañ jëlaat jox ñi ko ndax gis nga ne ak li ngay wax ne baaxul yëpp dina am ñoo xam ne jàpp nga ne jiw woowee dinañ ko sul ci suuf si waaw xam nga nit ki li ñuy wax ko amul ndey rek nàmp maam tey dafa am koo xam ne amutul benn pexe am na koo xam ne waxuma la amul pexe waaye amul xam-xamu sax ne li ñu ko jox ne di jiwu war na jël benn matuwaay waaye da cay topp rek ñu jox ko rek mu jël gerte gi indi ci kër gi ne man am naa jiw waaye maa lay wax ne bu ko xoolee ji ko du ci jëlee rendement jël rek la ci jëlee diñ ci dépenser sa xaalis diñ ci sonn lool waaye ngooñ ma du bëri meññet ma du bëri kon damay wax ne loolu jël rek la lay yóbbu moo tax tey ci doyen sa xam-xam màcc ci wàllu mbay dañuy des ci jiw yu ba léegi loolee yëpp bi mu amee jafe-jafe yooyu message yi jafe-jafe am na gis nañ day démb rek day ci fukki fan ak ñaar yi ci weeru juillet bi rëx-rëxloo ja bëri lool fa ñuy joxe jiw wi nan lañ mujjee def ba nit ñi man fa dajee noonu dañoo topp wala dañ koo bàyyi waaw sëñ Abdou Salam su ma la waxee dëgg-dëgg moo di ne am na ay jafe-jafe parce que bi jiitu moo di ne message ñi nga xam ne ñu ko noonu bindu seen message jot nañ ko mais ñi mujj bindu yëpp jotuñ message nan lañ mujjee def man dinaa la ma wax jox message ci man ci sama bopp nan lañ mujjee def dañuy obligé dem fekk ji at ko chef de village ba chef de village ba dafa obligé xoolal la ca rôle ba ñaata nga war a am pour nga daw jëli li nga war a am su ko defee moom daf lay bindaat doog la bind benn morceau kii yebal la ci commission bi boo demee commission ba nag doog a calculer lan nga war a mën a am pour que ñu doog la ko mën a jox mais jàpp na ne ñi mujj ñi daal kenn amul message ñi bañ a sukkandiku ca message yi
déedéet moom kay ba fi mu toll nii. loolu moom am na sax ñoo xam ne jotaguñ message ba fi may wax ak yow. d'accord doyen ñi gis doyen Codé Ndiaye ñi gis nawetu daaw bi nu mu demee jiw wi taxul kon gerte gi taxul kon yu bëri jiwu sax de fa amul tey ñu toog ba tey jile ñi nekk ci séddaleem jiwu woo xam ne yaa ngi ko war a xolleeg yooyu bu gerte ga muccut ayib nga war koo sensé wecci koo def ko yeneen beneen gerte fi mu ne nii ak taw yu jot a jàll ndax gerte googee dinañ ko mën a ji. sëñ Abdou Salam dama lay li may njëkk a wax rek moo di ne li ñuy jox du jiwu. li ma lay njëkk a wax moo di ne li ñuy jox. du jiwu de. di. déedéet li ñuy jox du jiwu sëñ Abdou Salam te dinaa la ko jox ci ñaari anam. qualité bi ñu leen jox. dama ne li ñuy jox du jiwu. lan la. ma bëgg la ko wax ci ñaari fànn. li ñuy jox rënd rek la mën rënd. waaye warta nekk loo xam ne duñ koy tuddi jiwu. ay mbuum ak mbaxal daal la man. rek parce que li ko def moo di ne tey gerte gi fi bayoon daaw ku ne xam na ne tey gerte gi fi bayoon daaw gerte gi baaxul. daanaka ñu bëri dañu wax naan foofu la bu nee naan sip si nga ma jox indil. tey gerte googu tey bañ ko jëlee moom lañ sot ci magasin bi. kon gerte googu yóbbuñ ko pour indil ñu benn jiwu bees biñ toogee ba rek ñu ne dañuy séddale loolu leen ti ba joxaat ñu ko encore. sip si ba lañ jëlaat jox leen lañ. sip lañ doon wax ne sip si la ba boo ko peesee fi nekk saako bi boo ko duyee di nga gis ne saako bi nga daan duy mu mat juróom fukki kilo ak juróom. mënoo ci am saako bu am ñeent fukki kilo. loolu nag moom lañ yëkkatee encore joxaat ñu ko jiwu kooku benn la moo wax la beneen mbir mi sax man ne la du jiwu. nga xam ne booba tey mboolem technicien Sénégal ci nax ñu ci leen nekk. te loolu moo di lan moo di ne jiwu warta romb ñeenti at sëñ Abdou Salam. warta romb ñeenti at jiwu keroog ba nga xamee ne jógee na ci ISRA nga xam ne indil nañ la ko. dañ la tuddee ne jiwu pré base leen la indil. kooku boo ko bayee ca déwén sa. dafa war a nekk jiwu base. nga dem ca déwén jéeg sa mu nekk jiwu R1. boo demee ñeenteelu at ma mu nekk jiwu R2 boo yeggee R2 nag kooku waratuñ ko joxe ci Sénégal yoon dafa wax ne saa woo ko joxee sax yoon daan na la te dina na tëj alamaan la. dañ ko war a sant waaye dama ne ñun gerte gi ñuy jox nii. gerte gi ñuy jox nii mu ngi au lieu de ñeenti at su ne mën na fanweeri at yoo xam ne mu ngi ci seen loxo. te gouvernement bu bees bu ñëw dinañ la ko jooytu nga ne kat su ma jëlee réew mi dina ko soppi mais gis nañ ne ba fi mu toll nii nag soppeekoo guddee ba fi mu toll nii indi la guñ ci jiwu gerte. la fi nekkoon la ñu indi te loolu moo tax tey boo ko jiyee daf lay wóor ne de gerte gi benn boo ko xoolee du mat la war a mat daanaka ay mbereg lay doon boo ko jiyee gerte gi da ngay gis ne day mujj di xaru ba gerte gi day mujj jàll. tool ba tey boo xoolee fi na dëj woon mu nekk loo xam ne du naan. yow ba ngay toogee ba ëllëg ñu ne la kaay gas sa gerte gi boo xoolee fala gi koñ ba koñ yaa ngi koy séen gerte gi du ubale ci biir tool bi. fala gi da nga koy xool koñ ba koñ. jiw weesoo nga xam ne loolu kat dëju ndaw lay doon nga xam ne comme tooy noor lay mel. du romb du taq lu ma ñeenti doom juróomi doom. kooku damay wax ne jël bu njëkk bi foofu lañ ko am ne ñun béykat yi. waaye léegi nag du ñu tëj te dugguñ ci culture wàllu culture xam nga sunu doyen ci démb bu ñu ko waxee doyen réew mi dafa mel ni li soppeeku dafa bëri ci wàllu culture ndax yéen seeni jamono. booba ñan ñoo fi nekkoon ay Laba Socé wala ñan. waaw xam nga boo xoolee tey ci démb. musique boobu nag am na loo ci jot a junj te wax nga ko ndax bu ñu xoolee ku mel ni ñoom Laba Socé ñoom Fat Seck. ñoom Mar Seck ak ñoom du Sow. su ma yeboon ne kay nga dem ba boori Baobab. nga fekk fa ñoom Bara Sidibé nga fekk fa ñoom Thione Seck. wala Laye Mbuub ki nga xam ne tey artiste la boo xam ne nit dootu ko jot ci jamono. kon gis nga ne ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo tiimul musique sénégalaise bi ci jamono boobu. aar boobu yow nag yaa ngi may bëgg a sànq nag waaye fi mu nekk dama bëgg rek ñu yem foofu noonu. jërëjëf sëñ Abdou Salam aar boobu loo gis ne moo ko fi jëlee da nga daan gis am mag moo xam ne day baraaye ba mu ne kii nga doxam dem ci salsa bi yëngalu ba yaramam tàng. fekk ci ba yaramam tàng doy aar loolu dafa mel ni dafa jeex ci réew mi. dafa tumuraanke xam nga baal dafa silisé woon de. parce que booba pour nga war a préparer pour génn rek da ngay soloay boo xam da ngay jekk tëri boo xam ne at nga koy jënd. booba nu mu tuddoon jël pantalon bu seer a seer nga boole ko simis bu seer. nu mu tuddoon pantalon boo xam ne ay j'aime le vent lay doon nga boole ko ay tat daal yoo xam ne ay tête de nègre lay doon. siire ko nag ba mën nga ci seetu. nga dakk benn nœud de papillon. doo ko waaxu dem ak moom soirée moom mën nga fecc ba fajar
te doo sonn waaye léegi rythme bi musique bi demee na rap gi fi mu nekk damay wax ne Abdou Salam balaa minute di jot fekk sonn nga ndax rythme bi ngay demee mais bu njëkk na baala amul da nga doon fecc 3 pas wala nga dóor 4 pas nga xam ne foofu ngeras lay doon wala nga dem ba keroog ñu tegale benn slow nga mën ko blues su ko defee nga xam da nga dem xaw a noppaleku di seet toogaat mais baal neexoon na de dafa teeyoon te dafa siluissé woon waaye fi mu toll nii nag moom wax dëgg affaire bi jaxasoon na lool fi mu toll nii waaw boobu yéen ci seen jamono Labba Socé moom lu mu doon def Labba ci salsa la nekk salsa Labba Socé mu ngi def salsa ndax boobu da ngeen ci daan boole ay sayruwaa ak yooyu ndax waa sayeer yi Congo yi ñu ngi doon yëngal booba de waa ci lu wér parce que boobu it xam nga ne xale yi dañu nàcc te tey boo xoolee Labba Socé moom fan la cosaanoo Gambie la cosaanoo Labba waa Gambien la daawa Gambien la donc dafa jógee Gambie fi nekk ñëw émigré vers le Sénégal waaye comme ne yàlla may nokk na xëy na ci kàllaama mandinka bi mu nekk loo xam ne international la woon moo tax bi mu ñëw au Sénégal dafa doxal musique salsa boobu maanaam dañ doon jël musique afro-cubaine bi nga xam ne cubain yi ñoo ko fi indi woon donc rythme cubain yi leen doon tëgg mais boo xoolee woyu amee musique salsa africain bi lay doon loolu moo tax dañ doon jël mandinka bi woy ko wala ñu jël espagnol bi tëgg ko sax ba nga yaakaar ne ñu ñëw ci man espagnol bi wala ñu jël langue cubaine bi nga xam dañ koy wéy ba da nga yaakaar sax moom la leen namp mais boobu c'est parce que ñoom dañ doon liggéey ci musique dañ ci doon gëstu dañ ci doon liggéey lu bëree bëri ba buñ taxawee da nga dàkkote ki artiste la parce que boo xam-xam bi day matale waaye léegi nag gars yi dañuy foraatu rek ñëw taxaw waaw doyen yàlla nga gudd fan doyen jamono yooyu daan nga gis waxambaane yi baraaye solo bam rafet am di jaay jomba ñaaw maanaam di am ñu ñuy rebu waaye booba doyen góor dëgg moo am solo yooyu nu mu tuddoon waaw jërëjëf Abdou xam nga li ma lay wax rek man ne booba toilette dafa am mais booba lu xale góor yi mën a toilette jigéen ñi ñu dàq toilette waaw parce que boobu boo xoolee jigéen ñi boo xoolee seen colwaay da ngay mujj yéemu ci yàlla booba même karaw yi sax ni ñu koy defaree boobu da ngay gis ay mees la ñu ut wala ay perruque la ñu ut buñ ko defaraat ba perruque bi boo gisee diw buñ ko diw muy xeeñ ba pare ñu boole ko li nga xam ne mooy parfum bi nga xam ne laa lay wax ni waaw kooku moom saa woo langee moom la daf lay wër ne xet gi xeeñ ci moom da xet gu neex lay doon nga xam ne wax dëgg boobu jigéen ñi taaru neen rafet nen boobu yëngatu bi mel nii mu mel nii waaye xale yu góor yi nag wax dëgg di soluwaay bu jekk waaye amul nag yëfu jaxasoo da ngay gis rek ne kenn ku nekk saa wu génnee rek dafay silwise dañu amoon ay artistes yu mag ndaxte boo xoolee ku mel ni tey Seyba Si Dieng Salim Mbaye buñ la daan wax ne la dafa war a ñëw kay moo tey dafay nekk soirée boo xam ne ñëpp a toog di ko xaar ñu daan toog ñu am ku mel ni Abdou Mbouloum ñu ne programme na kay moom bu ñëwee une semaine lañ ko téye yoo xam ne du ñibbi nga xam ne ñooñu aar leen doon indi aar boo xam ne buñ ko indoon yow boo toogee liy suivre rek dafa am loo ciy roote maanaam daf lay dundalaat encore dafay delloo siat lu koy yëgal moo tax gis nga ne tey yooyu rek moo nekk yoo xam ne yu bëri dafa tumaranke fi mu toll nii moo tax ne naa la fi mu ne ñëpp a sëmbaxloo rek am na ñoo xam ne utam xaalis dañ ko toppee rek waaye nekkatul ni aar bi moo nekk ci ñoom pour que ñoo war topp aar bi bu njëkk nit ki soxlawut xaalis da doon topp aar bi gëstu ko parce que dafa nekk loo xam ne bëgg-bëgg la maanaam vocation la ko defoon mu wóor ko ne ko moom dafa bëgg topp li ba nekk ci artiste di ci génn loo xam ne fu mu def rek ñu nawloo waaye léegi nag gars yi dañu ci la nga am rek pour utam xaalis nañ koy duggee utam xaalis nag moom su boobaa da ngay topp rythme bi rek dem mais doo xaw a sax fi nekk qualité bi doyen Seyba Si Dieng Salim Mbaye Sakho Dieng war nañuy tëgg soirée Kaymoor lu koy yëgal yeneen dëkk yi Kaymoor ñi Témpal ñi Sonkorong ñi dëkk yi wër foofee yëpp mais xuwaare kat war na xam ci Kaymoor boobu yéen nu ngeen daan jàllale communication waaw xam nga boobu it ñoom luñ doon ay artistes ay Kaymoor dafa amoon ay artistes Kaymoor dafa boobu ñu ngi mel ni ñu ngi am ñu mel ni ñoom Ami Socé ñu mel ni ñoom Aïda Dieng mu wóor la ñoom saa wuñ jógee ak ñoom ba ñëw indi aar wàcc Kaymoor bu ñëwee fekk fa aar ba ñu fekk Kaymoor nag moo tax su boobaa compétition lay doon maanaam pour nit ñi ba nga gis ne nit ki tey qualité yi mu am yëpp dina ko génne bu ko génne dañ koy daane Kaymoor loolu moo tax Kaymoor bu ñu waxaan soirée Kaymoor dafay nekk soirée bu spécial bokkut ak feneen maanaam nu nit ñi da def ba yëg ko comme bu dee tey la da ngay woote téléphone fu ne waaye jamono yooyu xarala yi bi ci amul nu ngeen daan def ba organiser loolu nit ñi yëg booba téléphone amul ndax ñun booba dañu yor ay association yoo xam dëkk bul ci nekk am na xam ne ka fa nekk ka nga xam ne moo tiim mbir mi te kooku moom bu xasee ba jot xabaar bi rek weccoo na xabaar bi ak ñi nga xam ne ñoom la fa nekkal parce que booba li ñuy wax maanaam maas gi dafa am maas gi maas la boo déggee ñu lay wax maas gi mooy maas gi dafa am
maas gi dafa am ñoo xam ne ku ci bokkoon ak ku ci bokkoon ñi ci bokkoon nag tey ñoom dañuy weccoo ci lépp loo xam ne lu xewoon la doon ba loolu moo tax kay moo saa wuñ programme dara mu yëngatu rek xabaar bi ne nekk loo xam ne dafay tax si dëkk yi dañ ko jokkalante maas gi ñoo ko jokkalante parce que kenn ku ne bëggoo teew sa morom ñàkk a teew ndax boobu xëccoo amul wiitoo amul boddiante amul wax dëgg ànd rek nekk benn moo nekkoon xool yëpp nekk benn affaire bi neex lool tàkkusaan tuuti ñu rëkk junjuñ yi de buñ la waxoon tàkkusaan ba génnee na kayitu 100 francs yi nga xam ne moom la ñu doon maye ba waaxu dox digg géew bi commencé maye kayitu 100 francs yi wax dëgg concours la daan doon loolu Abdou lu rëy laa lay wax non yàlla gudd fan yàlla na yàlla defal jàmm waaw jërëjëf Abdou merci beaucoup am nañ kontaan ak mbégte lool dalal la ci démbi réew mi ñu bala ñu ngi ziar baax ak waa adduna bi nga xam ne fu ne ñu ngi fay déglu ñu bala nga tàggatoo jërëjëf doyen ñu ngi ziar baax jërëjëf merci beaucoup merci jërëjëf